asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu santee yàlla julliwaat ci yonente bi ñoo ngi sant suñu sëriñ Asan Salaam bu njaareem di ñaanal sëriñ Adama Salaam jàmbaar ja yàlla may ko wér ak kàttan moo ki magam ban mën a àggale seen liggéey bu bàyyi tey nag dañoo ñëw ci joxe secret boo xamante ni si Seydina Alxasan Salaam moo ko joxoon benn waay ci témoignage fore nañ ci jëmm joo xam ni biiram da doon metti ba nga waroon koo opéré fu ne bu dem fa pour ñooñu war a xool na ci biir bi ba mu ñëwee ci sëriñ bi xam ne ko yow da ngaa am méttitu biir ni ko waaye boo bëggee mu faju da ngay dem nga wut reenu sump boo ko wutee nga boole kook faatiya bind faatiya boole kook moom xooj ko ci ab bitey ba boo ko xoojee ba mu yàbbi ci nga naan ko heure boo xëyee nga naan ci muy juróom-ñaari fan waaye ba mu ko defee ca la tane ba mu demee hôpital docteur yi gisatuñ ci moom dara te man lii dama ko digal benn jëm boo xam ni mu ngi dëkk Ndar dafa ñu koy wax Momar Gueye mbokk la ci man ba ma ko waxee ni ba mu nekkee xale ba léegi biram day métti ma daal koy wax mu dem def ko wallahi alazim ba mu ko defee ci la tane kon nag ñu war a xam ni Seydina Salaam bu njaareem li yàlla wax ni ulil albaab borom xel la ñuy waxal lépp lu mu wax boo muusee mën nga cee jàngatee ndax daawul wax pour kenn daan wax pour ñëpp lii nag waxu ko ni moom la mooy faj biir métti waaye dama koo seetlu jox naa ko ñeen ak ñeneen ñu def ko seeni biir tane kon nag képp ku sa biir di métti nga sonn ci loolu jëlal lii nga def ko jëlal reenuk sump ngay wut boole ko saatiya boo ko defee nga jàmb ko xooj ko di ko naan pendant 7 jours asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh akasa murit wax na dëgg de wax na dëgg pour secret bii bu métti bi ma joxe woon sànq ci vidéo bi dama fàttee wax bés bi bésub alxames la bésub alxames nga koy wut jërëjëf Ndaamaan Rafaay Gueye jërëjëf ci fàttali gi wax nga dëgg bu wér donc ça veut dire que moom mii xam na li may wax bésub alxames ngay wut reenu sump daal koy bind faatiya boole ko moom ci bouteille bàyyi ko ba mu yàbbi ci ba mu fanaan ci exemple heure boo xëyee nga naan ko par exemple à jeûne par exemple à jeûne mooy boo bala ngaa lekk dara boo xëyee rek nga naan ko ba muy juróom-ñaari fan boo ko defee suñu boroom dina la muccal dina la defal jàmm ak salaam insha allahu rabbi ndax sëriñ bi moo ko jox jëmm te kam ko joxoon demoon nañ ba waroon koo opéré te man mii di wax ak yéen wax naa ko sànq jox naa ko sama xarit bu nekk Ndanda Fall ñu koy wax Momar Gueye ba mu ko defee ci la ko saa doon defalee jàmm ak xéwal kon nag ba yëf yaa ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu